suñu mbokk internet yi ñu ngi leen nuyu bu baax a baax leen ziar di leen wax ni encore dal na jàmm seen chaîne Dakar People tey nag ñuy sees nag kenn dootu présenté muy kan muy Cheikh Babacar Diop dëkk fii ci case bi Parcelles voilà seen Cheikh ñu ngi lay nuyu di la bàyyi mu ñëw askan bi. waaleykum salaam wax a'uuzu billaahi samiil aliim mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim allahumma salli ala sayyidina muhammadin nabiyil ummi wa alihi wa sahbihi wa sallim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli bismillaahi lazi laa yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa'i wa huwa samiul aliim di leen dalal di àndaat ak yéen suñu ay jotaayu xam-xam di wax waaleykum salaam wa rahmatullah. d'accord jërëjëf suñu Cheikh ñëwoon nañu fii ñëwaat fi encore la même chose ngay laaj ba xam suñu première question moom mooy lan moom mooy ci wàllum istixaar ak wàllum seet la mooy njëriñu seet ak istixaar. waaw istixaar dafa am différence ak seet. ndax istixaar kenn ku nekk mën na ko defal boppam. istixaar ñaan la boo xam ne nit ki dafay ñaan ci loo xam ne daf ko dëgmal walla loo xam ne bëgg na yàlla wan ko ci tànn loo yàlla daal loolu mooy istixaar bu ko defee ñu bëree bëri dañuy confondre seet ak istixaar mais ñaari wuute la. waaw seet moom soit ki nit ki dafay seet ci suuf walla ci petaaw walla ci ndox walla ci yu mel noonu am ñoo xam ne seetu mais bu dee istixaar nit ki mën na liggéey tur yàlla ba tur yàlla bi nangu nga xam ne bu fekkee nit ki ñëw na ci moom sàkku xam dara ci mbiram moom mën na ñaan yàlla bu ko defee yàlla wan ko mbiru kooku waaw ndax ki nga xam dafay liggéey tur yàlla bu yàggee di saxal benn ci asmaullaahil husnaa yi mën naa dem ba leeral xolom ba nga xam ne moom dafay am basira nga xam ne sax nit dana ñëw ci moom du aajowoo sax muy istixaar te du te dina xam mbiram loolu ku yàgg liggéey tur yàlla mën naa dem ba am loolu yàlla yenkawal ko dara ci yu mel noonu insha allah. am na solo mais bu ñu jógee ci foofu ñu laaj la bam ci wàllum góor bu tëlee. góor boo xamante ne dafa néew kàttan seetlu naa yow ñu bëri sax si yow nii ñëw est-ce que moo ci expliqué tuuti ci wàllum góor bu tëlee. waaw wàllu impuissance. sexuelle. wàllu impuissance sexuelle. boo xoolee chaque jour dafay gën a bëri. chaque jour rek dafay gën di bëri. nga gis góor ñu bëree bëri fi mu ne nii yi waral ñu am problème seen ay sëy divorce yi di bëri li ko lal yëpp ñàkk kàttan boo xam ne góor yi amee nañ ko nga xam ne am na si ñoo xam ne sax fi mu ne nii pour ñu waree jot ak seen soxna effort bu nekk ñoom danañ ko jéem débrouiller ba sonn seen soxna itam dana def effort bu nekk xam nga loolu neexatul ci sëy boo demee ba nga xam ne da nga war a sëy benn nga naan dara pour mën a yëg sa bopp walla kii sëy ak yow dina def effort bu nekk nga xam ne leen di def effort sonn pour sëy parfois sax effort boobu ñuy def jéem ba sonn tële maanaam jéem ba sonn tële daal di bàyyi bu ko defee sa soxna tëdd découragé yow tam nga tëdd découragé defee yooyu dinay waral dem ba cofeel bi am ci diggante ñaari waay dencante yi day daal di deñ ndax dafa am lu ñuy wax testostérone tey nekk ci góor lay nekk bu demee ba nga xam dafa wàññiku ba nga xamante ne quantité bi ci war a nekk hormone yooyu quantité bi ci war a nekk nekkatu ci ku góor ki pour mu yëg boppam dafay jafe te boo xoolee faiblesse sexuelle bu yàggee ci góor dana dem ba yàq ndoxam ba ndoxam bi dootul am doole nga xam ne jigéen a góor dinañ mën di sëy
te doom du ci gaaw sosoo bu defee daanaka loolu daal lu gën a bari ci jafe-jafe couple yi loolu daf ci bokk am ñoo xam ne lu mel ni hémorroïde moo leen dal bu yàgg te hémorroïde tam bu yàggee ba yàgg ci nit ki tam noonu day mujj daal di tas këram am ñoo xam ne lu mel ni hernie moo leen ko def hernie dafay téye góor moom tam waaw am ñoo xamante ne ni infection moom dina téye cëru góor ba dootul dëgër dana waral tam nit ki yaram di tàng fu mu toll naqam di diis ay sawam di tegaloo bu sawee ba noppi rek safaat saw danay delloo tam cëru góor boobu moom infection dina ko def lu mel ni diabète tam am na góor yu bari mu moo leen téye waaw diabète tension tam bu normalul la même chose léegi tam buy constaté ne dafay seere lu bari biiram di jël ngelaw da ngay gis ne loolu tam day xiboon la góor danay ndax nit ki buy seere day ànd ak yaramam di tàng ànd ak muy taayal ànd ak mu téye ngóoraam ànd ak itam daanaka boobu itam danay waral nit ki bu tuuree ndox li war a génn lépp du génn ndax bu yàggee day tiramal biiram bu yàggee ba yàgg sax mën naa dem ba jàpp ay reewam xam diggam day metti fu mu toll bu defee bu commencé metti noonu mën naa dem ba waral mën na affecté ay reewam moo tax seere baaxul ci góor nga war di nàndulu ndax nit ki warul bàyyi ba feebar doo jël garab mën nay fàggandiku boppam waaw ndax nit ki bu fekkee ne bàyyi na boppam noonu di sentir dara ci moom lu mel ni tey mu bëgg a joteeg soxnaam mu jafe mu daal def ci xelam ne fatiguement la loolu continuer mu jéemaat benn bés mu jafewaat mu ne xam naa stress la daal di bàyyi noonu mu jéem benn yoon encore loolu daraat ko mu jàpp ne rab la da defee du xam ne lii feebar la mu faju déedéet benn mën naa dem ci seetkat waxoo ko seetkat du daan na ko xaaral mu xool daana ko rab moo la jàpp bu ko defee daan ko reyloo bëy daan ko sanguloo saafara daan ko saraxloo nàkk lu ne daan ko def loo te loolu du faj aajo xooj alxuraan jox ko fekk loolu du faj aajo daa am yoo xam ne mooy hormones yu manqué ci góor rek yooyu bu dikkaatee rek nit ki dana mën a yëg boppam yëgin wu am doole dina mën tam procréer maanaam am doom te du jafe ndax fi ne nii am na ñoo xam ne dafa maanaam télé bi dafa leen jàpp ba fu ne bu nu summi ko woon tey seen nen yi maanaam ci gàttal mooy seen kii maanaam xuur yi dafay dem ba mel ni comme yu mag peer ba pare ras wàcc te xale yu ndaw lañuy doon waaye feebar moo leen di jàpp ba def ba ñu mel noonu ba pare delloowaat tam seen cër bi seen awra ba nga xam ne dafay tuuti fekk feebar moo def loolu bu ko defee ñu bëri suñ dee gént rek tombeek loolu am dañu yaakaar ne rab la fekk ne gént moom dafa ànd ak doomu aadama waaw ndax gént misaal la wane ne nit ki ngi nelaw waaw képp nit ku musta gént moom yaakaar naa amul waaw nit ku musta gént amul mais suñu cher ñu bëgg a laajte ba xam parce que li fi jot a xew mooy ci wàllum Aïda Diallo nekkoon soxna kii ci dem si yàlla Cheikh Béthio Cheikh Béthio ñu ngi koy ñaan yàlla xaay ko àjjana mais dañoo bëgg a xam tuuti moom est-ce que moom mën na jiite ci biir comme mën na remplacer Cheikh Béthio est-ce que loolu jàll waaw xam nga dañu wax ne al waladu sirul abihi doom mooy mbootu baay waxaat encore daan ne addamu dasasu deret dafay def jeexital bu dee kon ci côté boobu ki war a uutu baayam mooy doom
mais bu dee ci côté tam secret maanaam sirru nit ki tey mën na jariñu ci sëriñam su fekkee sëriñam gërëm na ko mën na jariñu tam ci sëriñ si ndax yoonu murit yoon la woo xam ne jëf mooy tax nit ki jariñu ci tuubaa li abdin muridin saadahin law mu bi xidmatin aw bi xubbin aw xadiyaatin wet googu mën naa jariñu ndax xër na ci joxe xër ci jëf te loolu bu ci nit xëree rek nekk taalibe mën naa raw ndax moom judduwul nekk murit moo naa juddu ba màgget du xam luy yoonu murit kon bu ci séyee ba séyee koo xam ne kilifa la ci yoon wi kooku bu ko gërëmee ngërëm li mën na koo topp ndax boo xoolee ci yoonu ci soufisme maanaam sufiyanke am na soxna suñu wax Rabiatul Adawi moom si mooy troisième personnalité yaakaar naa ci mooy troisième personnalité ci soufisme boo xoolee booy lim ñu jiitu ci soufisme moom da nga ko ci boole waaw soxna Rabiatul Adawi moomu ci ñetti at ci la àggee ci yàlla am cër yu góor yi am nekk àggoon lool sax bëroon ay may koo xam ne heure bu ñu dee lim jigéen ñi nga xam ne am nañ cër ci lislaam dañ ko ciy boole te li ko may sóobu rek te yàlla moom ay kii mooy zaalika fadlulaahi yu'tiihi man yashaa waaw innal fadla biyadillaahi gënal ci loxo yàlla nekk kon nit ki bu fekkee ne nekk na jigéen du tee mu bañ a mën a am cër waaw loolu moom bu fekkee ne fi mu tegu woon ba tey moo ngi fi tegu mën na kon ne doxal li mu doon doxal li ñu ko dénkoon